asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq te defuñu ko ñu ñëpp di am mbégte ak kontaante ak xol bu sedd guy ci di leen yëgal ak di leen jottali di leen annoncé xew-xew wu rëy wi nga xam ne ci bisi suñu borom bi la bokk. loolu suñu borom di wax ne wa zakkirhum bi ayyaamillah yooyu bi na nga fàttale jaam ñi bisi yàlla yi bis yooyu nga xam ne ay xew-xew yu rëy moo cay xew ba suñu borom tuddee ko bisi yàlla. bis bii ca la bokk muy ñaari gaynde yoo xam ne ay gaynde yu sunna lañ ki ci njëkk mooy Ibrahima Faty mi nga xam ne moom ku ne xam na ko ci liggéeyam bu rafet ci jàmmaarloog nit bi daay yi ak tasaari xam-xam wa awaluhum daaka alxadanfaru fi lwaxa wa huwa Ibra Faty alfadd inda almaqaarici ida jaa maa kombitirin mutasaddiyan yaruucu lahu xawxaau xasra almaqaatici. Ibra Faty moom yi dimanche bii di ñëw le 14 juin ba ginnaaw suba moom moo fas yéene am bis bu rëy ak kan ak ki nga xam ne mooy Mama Rabiatul Adawi. Mama Rabia di soxna su baax suñu xam ci internet bi xamee ko ci taxawaayam yu rëy taxawaayam yu am solo yu ràññiku rôle bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy joué ci yoonu tasaari xam-xam ak jàmmarloog nit bidaay yi nga xam ne ñooy attaqué l'islam ci dalal ay boroomi xam-xam tasaari xam-xam dalal ay boroomi xam-xam invité ay boroomi xam-xam ci moyen yi mu am yépp ci yoo xam ne daanaka yenn yi mënees ko tudd yenn yi mënees ko tudd. Mama Rabiatul Adawi mi nga xam ne moom la ñuy dàkkantale ummul mutasawwifin ci internet bi ci ëttub TikTok ak internet bi nga xam ne ci la ñuy tasaaree xam-xam. Mama Rabiatul Adawi moom yi ak Ibrahima Faty ñoom la suñu borom bi tabaraka wa taala boole seeni xol ñu war a am fas ci dimanche bii di ñëw di toloo la 14 juin ci weer wii. fan la war a amee mi ngi war a amee ci Touba Héliport Touba Héliport. di sàkku képp koo xam ne maanaam mbégum Ibra Faty ak Mama Rabiatul Adawi sa mbég la mbégum sawra ilmiya bi nekk ci internet bi sa mbég la te yàlla dogal nga nekk Touba wala nga nekk feneen bu la ko jot gi mayee na nga déplacé daal di ñëw ndax incha allahu azza bëgg nañ ñëpp teel a teew ndax 17h la 17h incha allahu azza jël la ñuy fas gi la ñuy fas buum gi di am kontaan di leen ko yëgal yéen ñëpp bu kenn manqué ñi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci mbir mi te nekk Touba yéen it ñi ngi leen koy gën a fàttali te doonte xam nañ ko saa Touba ñi féete Touba lisaanul xaal Serigne Saliou Sylla ak ñeneen ñëpp bu dee ñi féete Dakar borom ñoom Serigne Babacar ñoom Cheikh Niang Rachid ñoom Cheikh Baye Niass ñoom Serigne Mohamed Ba ñoom Serigne Nourullah ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne xëy na xamuñ fi ñu féeti ñoom baatu dëgg ñoom axiru zaman ñoom ndigal saa borom ñoom saa Touba waaleykum salaam jaale si ñëpp ñi ngi leen ko yëgal di leen yëgal bis bi yéen ñëpp di sàkku seen teewaay ginnaaw suba ak jàmm insha allah taala ak képp koo xam ne mën ngaa teew rek ak ku mënti doon képp koo xam ne yàlla dogal na maa ngi ciy invité tamit adiya u salafiyya ñi nga xam ne dañoo sérieux nag laa wax ñu sérieux ñi moo tax may wax ñi nga xam ne duñu fa ñëw di xeex ak daj naan dañuy daj bu ñu waxee ngeen bi daal di rek Habiballah maa ngi invité Habiballah di xaybati Nasir Asan Nasirul bidaa te dee boppam Nasiru sunna waaye ci mbokk yu baax yi maa ngi invité Cheikh Mouhamed Taha yéen ñëpp daal ñoo ngi leen ñu invité leen tàllal loxo ngeen teew ci bis bu tedd boobu yi nga xam ne non seulement bis la barkeel boo xam ne ñaari jàmbaar la ñuy teewal seen bis waaye dana tax ñi nga xam ne dañoo xamante woon à travers internet te gisante wuñ danañ mën a am occasion pour mën a gisante jërëjëf barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. bismillah barke borom Touba. sëy bi yàlla na doon yi fi gën jaare ngeen ko yéen fu dagan yàlla na buur bi may la ca gan gu tedd guy rëyi jëf ànd bii de mooy bi ma neex xol yi tey de yépp a ngi féex Ibra Faty yaay suñu seex yal na yàlla nangu sa jëf
yàlla buur bi fay na la tey soxna Rabi mooy ki la doy ku mu neex dukat yaa tey bis bi tey lu waay neex def sofiyanke yépp a ngi jóg ngir sa bis bi lépp di jag kuy wahaabiya na nga toog soxlawun fa kenn ku dof sangu leen te sañ sa tapoor takku jóg te dem elipoor kuy xalel nga tàggu sa peer bis bi tey de kenn du ko cof képp kuy jullit na nga jóg waaja waaj na lépp di jag Ibra Faati mooy suñu sak kuñ ko may lu tollu ni xef xam-xamam ba fay na ko tey am amam ba mooy la mu bay maandu lool te takku tubay bur bi yàlla jox la sa yëf wuute nga ka dem ba Marok jàpp uxti yi di alak nan ko bàyyi rekk ba ëllëg awra rekk mooy la ko saf Ibra Faati teggi na aas yàlla bur bi jox na la xaas ñépp a xam ne bés bi du jaas sëy bi rekk mooy bi ma saf na nga jàpp Raabiatu moo ko taaru bul ko catu bu timis jotee nga fatu yeggalee fa yow sa waqaaf soxna Rabi yaa di sangam yal na yàlla may la ca ndam ku la noonu ñaaw ni fadam xobu xel du pour aw tef soxna Rabi yaa di sangam yal na yàlla may la ca ndam ku la noonu ñaaw ni fadam xobu xel du pour aw tef barke borom Tuuba